ci walu souf tay moy li nga xamné moy mo indi situation bi souf si nak tay li tax ñu dajé fi moy souf si niñ koy joxé ci anam yu doy war la ñepp xamné souf maire bi fi nek askan wé tax mu koy saytu donc askan wawu tax tay ñuy saytu souf si bu ñu naré joxé souf dañ ko wara yégal askan bi mais maire ñeen ci rax mbolém souf bu ñu joxé askan wi du xam li xew lool nak muy la nga xamné mengowul ak li yon santané parce que yon daf né bu féké da ngay délibérer ci turu population bi population bu da ngeen wara wax wala fexé ba ñu xam souf soosu kan ak kan lañ ko jox ak ci yana on lañ ko jox lool nak ñu gën ci ragné li ñu wax affichage manam siwal ko taf ko ba képp ka nga xamé tay soxla nga xam bo démé ci commune bi fék ñu taf ko nga mëna xamné ah li kat loi santané mais ñi nga xamé tay ñoo jité mairie bi amul lenn luñ ci def donc population bi xamuñu lu xew ñaar wala ñetti nit muy maire bi ak ñiko ñimu andal ñoy xamé ci décip xamuñu alors que li yoon wax daf ndé souf dañ koy délibérer au nom de la population manam askan wé tax ñu délibérer donc lolu mu ay rek rek yu bare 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 mais li am solo tay moy ka bi nga xamné mo lañ tuddé kaw mbéwan té mu yagg trop mo indi ciow lu bare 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 ka bobu nak tay dégg na sax monsieur le maire muy wax né ay indien momuñu ko c'est des belges ay belges ñoko mom mais lu mu nekk muy indien chinois belge wala américain lolu amul solo li am solo moy ay étranger manam ñu dekkul sénégal ño ñew pour bëgg exploiter souf ci ci anam ya nga xamé ni anam yu doy war la té li nga xamé tay mo am jeen ci rax tay fi may wax ak yeen wa keur moussa ñu ngi ci même problème muy également ñu ñew bëgg jël sen souf mais dembu aussi moy li amon dengler mo am mban mo am fenen té suba bu féké né kilifa yi waxuñu ci mën na indi ay jafé jafé ci bir askan wi donc tay lan mo xew dafa am ben société bu ñu wax KFS ñukay wax qualité fruit sénégal ay belge wala indien mom ko ak kuma nek ay étranger ñoko mom ñew ne dañu soxla ñaari témir hectare ak juroom fuk muy 250 hectares bu jëk naam sax juroomi témir hectare lañ waxal finalement biñu démé xamné baykat yu bari d'accord ñu joxé sen souf ci lañ dogo wax né kon nañu xolaat superficie bi wañé ko ci 250 hectares 250 hectares yoy nak dañu dem mbéwan nga xamné souf sa ñiko sék muy tiandigué mbéwan tiaciaw mbéwan ba fay dal di ñew jël sen souf par force manam amul ben baykat bu ci d'accord ben ci dina wax pourquoi souf soosu nak condition yi nga xamné mom lañ ko bëgg jël ci baykat yi moy képp nga xamné ni dang fa am souf dañuy jël sa souf hectare bu nek ñu jox la téméré jooni ak ñaar fuk muy 600000 francs nga signé ak ñom khatim ak ñom ben contrat ba nga xamné ni ci fanwéré at ak juroom lay tollu té mënu ñu ko yéssalat manam bu fanwéré at ak juroom yi jéxé dañ koy yéssalat donc muy juroom ñaar fukki at lool nak buñ ko xayma da fay daldi wone né téméré jooni yoyu ak ñaar fuk at bu jot baykat kon liñ ko ci fay moy ñetti jooni ak fanwéré dir ak ñaar fuk ak ñaar fuk ak fanwéré du moins donc ñetti jooni ak fanwéré lool boko xeyma ci wèr da fay nek presque témèr bu tégal donc loolu kèn mënu ko xalat té kèn war ko mën nangou déjà loolu ki nga xamné ab maire nga jité wu askan wara taxaw ci seeni jafé jafé defena même bu ay nit ñewon bëgg xatim ak condition yoyu pour jël seen souf yow sopp ya wara jëk bañ bala baykat yé bañ donc loolu mu nek problème bu réy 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 location bobu ñuy wax muy souf soosu ñu né 35 ans manam ñaar fukki at ak fanwéré at ak juroom la jafé jafé moy d'abord maire ak kum ma nek amo droit louer souf parce que loi souf location souf dafa am loi ba nga xamné mom mokoy saytu muy la loi 7766 ba nga xamné mi moy wax liñ wax bay en fauteuil bay bobu état kessé kessé mo am droit signé ko ak nit donc tay ñom buñu démé di signé bay déjà lool moy njombé bi nga xamné ni jafé jafé la indi ci walu souf soosu li ci dess également nenañ leen buñu leen signé le contrat jox leen 600000 dañ leen di jël comme ay employé agricole je dirais même des ouvriers agricoles lolu aussi exploitation wess wuko alors no meuna piqueter déjà ay parcelles pour nit ñi dëkk fa nga ëlbeutiku bëgg sul piquer yoyu né da nga fay def ay tol pour ay étrangers lolu aussi muy problème ma nga xamé ni problème bu réy réy la té ñu japp né tay dëkk yëp day mag mbéwan tay du yag dara di ngeen gis né nit ñi dañuy soxla ay parcelles pour dëkk donc buñu fa défé tol bi ëlëk nit ñi dañuy soxla ay kër duñ ko am donc lolu muy aussi un problème bu réy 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 mais ginnaw mbéwan d'une manière générale
ñeen si rax dañu yagg def indi ay jafé jafé ci souf si waxna ko ci njelben souf si amul yenn anam yu leer yuñ ko sayto donc ku laaj ñu jox la ci ay anam yang xamne kenn xamul nuñ koy joxe ci lolu dama indi firnde muy usine bi nga xamne mom lañuy wax usine sewo sewo defna gis ngeen ko moy usine bi jaay ndox bi nga xamne tay machallah senegal yeb ndox mom lañuy nan dem na fune barki de mo ndjay am nañu wax iso certification iso 9001 muy la nga xamne boko xasse am ndox mi mën ko jaay bitim rew fu la neex donc usine bobu tay am certification iso 9001 nga xamne tay machallah mi ngi jaay a grande échelle tay ñu ko implanter dans la commune de ngien sirax pour ñu ko xamul parce que souvent bo waxe dañ na usine bi xombol lañ ko def alors que ci soufu ngien sirax lañ ko def lolu aussi muy manam ciune ba nga xamne ni tay ñi nga xamne ñu jitté commune bi ciune nañ ko parce que man usine bu toll non bu fekké dañ koy implanter sama dekk dama ci profito pour faire la promotion sama commune fexé ñu xam ko à travers cette usine mais malheureusement dara amu ci usine bobu tay 2020 lañ doon demander de libération la ci xew ñep xam nañ ko lañ demandon ñep xam nañ ko tay nañ ñu wax nañ ñu léral usine bobu bu ngeen xolé tay limu am ci hectare kenn xamul mu tollu amul kenn ku dekk ci commune bu la mëna wax né tay usine sewo délibération yi ci tant d'hectares la tollu lolu aussi muy mbir ma nga xamé ni je crois que luñu waron éviter la parce que waxna ko ci ndjel ben bu fekké né dañuy délibérer ci touru population yi donc usine bu tollone bu ñëwé né da fay implanté wu normalement souf buñ ko mëna jox da fa wara lér ci askan wi mais ba légui amul kenn ku la mëna wax né tay sewo lamu yor ci souf ni la tollu lolu aussi di ñombé ba nga xamé ni je crois que du yag dara dinañ ci dox ay djégo pour que lolu mëna dak liñuy wax liñuy laaj tay aujourd'hui autorité yi muy le président son excellence Bassirou Diomaye Faye et le président Ousmane Sonko que aujourd'hui il faut que ñu envoyer ñu une mission d'audit à Ngien Sirax pour ñu auditer le foncier parce que li fi am ci ñombé dafa bari yamul rek ci walu usine bima wax wala ñi jënd souf wala affaire mbéwan bi mais tay amna ay population yo xamanteni mat na ñetti at wala ñaari at jël nañu seen xaaliss joxé ko pour ñu jox leen kër guñu dëkk ba légui mat na ñetti at ñu ngi leen di dawlo xaaliss ba jël nañ ko ba légui ni mënu jot seen parcelle ya nga xamanteni li taxon ñukoy laaj moy dëkku way donc loolu aussi problème lo nga xamanteni amul benn dëkk boy dem té problème bobu amu fa donc may ñaan autorité yi nga xamné tay bañ leen di fal ño waxone ne kat dañ bëgg tek Sénégal ci dëgg ba askan wi d'accord ak ñom ci loolu jël réew mi tek ko seeni loxo donc buñu toggé tay di sétal la nga xamné fi ci Ngien Sirax du dëgg du yoon donc défé na né yaakar ba askan wa amone ak li am du ben donc may ñaan président ak le premier ministre ñu envoyer lu gëna gaaw une mission d'audit pour ñu ñëw auditer le foncier de cette commune de Ngien Sirax.